asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di ñaan borom bi tabaraka wa taala defal ñu tawfiq defal leen ko ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mbokk mi nga xam ne moom la bokk numérom àndaale ngir bañ a guddal wax gi mu wax ne ñoom dañoo ñëwaat ngir ànd ginnaaw bu ak tàqalikoo amee ndax ña leen jiitu woon dañoo àndoon foofu li ma la fi bëgg a wax rek moo di seenuk ànd du caagante ne ànd ngir tarixa yi doon benn waaye da ngeen di ànd da ngeen a bëgg a ànd ngir xeex sunna ak waa sunna loolu dong la maanaam ànd bi yëpp looloo ko lal kon ànd bi mooy ànd ngir ne intérêt yi yëpp daje na ngir ngeen xeex sunna ak waa sunna sunna nag mooy ker sunna moom mooy ker suul ko du ko teree feeñ te waa sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo garanti seenuk des ba addinay tukki laa tazaalu taifatun min ummati ala alxaqi mansuura laa tadurruhum man xazalahum wala man xaalafahum xatta yatiya amru llahi wa hum kadalik aw kama qaala alayhi salaatu wassalaam ab kuréele ngi boo xamante ne ci sama xeet wi duñu dañ yàlla subhanahu wa taala di leen dimbali seen mbir di jëm ca kaw ñiy wuuteeg ñoom ak ñi leen bëgg a gàcceel duñ leen mën a lor ci dara ba mbirum yàlla ma di taxaw muy bisu penc loolu kooku mooy ahlu sunna kon ànd bi li ko waral mooy gis nañ ni seen pàcc yi fu nekk nit a nga fay faqe di ngoy ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam gannaaw bam leen wéree bir leen ni lee am njaxas da caa ne ay pas-pas yu amul firnde moo ca ne ay nit yu taxaw di exploiter ay doomu aadama ci turu diine di dunde diine waaye dundaluñ ko ñuy jël seen alal di leen jox te duñu liggéey ñu leen di liggéeyal te kenn du leen fay jàngaluñ leen lislaam xamaluñ leen yàlla xamaluñ leen li yàlla bëgg xamaluñ leen li yàlla bañ ñu wàcc leen fa daal di dem ca la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon lii bi mu leen ëlëmee lañu ne nañ ànd kat jàkkaarloog ñii jaamaarloog ñoom lu ko mooy picc yëpp dana naaw kër gi dara du fi des kon mbir mi bu fekkente ne wax naa la wax joo xamante ne amul laq-laqal amul nëbb-nëbbal mbir mi yëpp nii la demee gis nga mag ñi nga xamante ne moom ngeen di mbubboo mag ñooñu gënu leen ñoo sañ ci ñoom gënu leen ñoo xam mag ñooñu seen mbind ak seenu yoon ak seen yéene ñooña seen mbir wéy na toujours nag da ngeen di bëgg ñuy wax mag ñooñee naka sudul noona waaye loolu du ngeen ko mas a dégg ndax loolu du sunu ngëm-ngëm maanaam ñun gëmuñu ne dañoo war a toog di saaga mag ñooñu wala di leen di tekki seenu der naka sudul noona déedéet ñooña seen mbir wéy na ay boroomi xam-xam lañu fi nekkoon di góorgóorlu ci diine lépp luñ defoon mu jaar yoon yàlla leen ko yàlla fay lépp luñ defoon te jaarul yoon yàlla leen ko yàlla jéggal aw yiw moo leen taxoon a jóg waaye duñ leen topp nag ci lenn loo xamante ne gis nañ ne dafa wuteeg alxuraan ak sunna ndax dañoo góorgóorlu woon lañu jaaroon caw yoon seen digganteeg seen borom yàlla dana leen ko fay yàlla leen ko yàlla fulal lañu wàccoon yoon ci seen góorgóorlu ku góorgóorlu te jaaroo ca yoon wa am nga benn tuyaaba kon loolu lañ leen di jàppal mënu leen a fexe bañ wax ci ñoom naka sudul noona waaye nag mënu leen a fexe bañ topp leen ci loo xamante ne dafa wuteeg alxuraan ak sunna kon lii mooy sunu pas-pas ci ñoom mooy sunu pas-pas ci boroom xam-xam bu mu mën a doon ci lislaam la tàmbalee ca saaba ya ba sunu jonn yàlla tey jii ba addunay tukki loolu mooy ci sunu pas-pas kon bu fekkente ne wax laq-laqaluma la dara moo di ne seenub ànd li ko waral mooy xeex sunna ak waa sunna ginnaaw bi ngeen xamee ne yëf yaa ngi yëngatu nit ñaa ngi yeewu waaye lii ngeen di def nii day tax nit ñi gën a yeewu ndax lu ngeen wàqi danañ ko suul lu ngeen lëndëmal danañ ko leeral ci kattanu borom bi tabaraka wa taala
mu ànd ak xam-xam ànd ak yar ànd ak teggin duñu leen saaga duñu leen wax ju bon waaye lay yi tukkee ci alxuraan ak sunna jaasi la joo xamante ne moo gën a ñaw wax bu mën a doon moo gën a diis kaddu gu mën a doon kon loolu moom rek mooy li nga xamante ne moom lañ bëggoon a xamal barakallahu fiikum